mbokk yi asalaamaaleykum amati mbégte dajewaat ak yéen dëgtal leen seeni xibaari météo xibaar na li ci gën a fës mooy sedd boo xam ne dinañ ko nemmeeku rawatina nag ci dëkk yi nga xam ñoo féete ci bët gànnaaru réew mi daal di féete côté yu soow diggante Ndar Géej Thiès naka noonu ba ci Louga moom sax foofu lañ nar a namee amee température yi nga xam moo nar a gën a néew ci guddi gi te muy fukki degré ak ñeent suba incha allah buñ ci yegsee daañu am ay température yoo xam dina xaw a yeme may ci bëccëg bi ndax buñ koy méngale ak fan yi nga xam ne weesu woon nañ ko ci wàllum température bëccëg bi mbokk yi nañ xool suñu natal image satellitale ak asamaan si nga xam dina am ay niir yi ci doxantu ñu mën ko nemme ko bu baax ci nataal bi waaye nag ngelaw li nga xam ne mooy wéy di ëpp peegu dëkk yi nga xam ne fare ci peegu géej bi ñu koy réaliser waaye nag nga am beneen ngelaw bi nga xam mooy jugee bët Saalum Mauritanie wala ci soowu Mali daal di dugg ci réew mi daal di àndaale tuuti tàngoor li ko dalee nag guddi gi jàpp suba teel incha allah ci wàllum température nañ leen ko waxee woon sax Louga la ñu nar a ami température boo xam moo nar a gën a néew muy fukki degré ak ñeent waaye ci beneen wàll wi diggante Thiès naka noonu dem ba ci Ndar Géej daañu fa nemmeeku fukki degré ak juróom-benn waaye fukki degré ak juróom-ñaar ci Ndakaaru jàpp fukki degré ak juróom-ñeent ci Mbuur naka noonu température yi nga xam ñoo nar a gën a jege température yooyu ci wàllum ci diggante Fatick Diourbel Linguère naka noonu dem ba ci Podor waaye nag ci bët Saalum réew mi température mi ngi dalee diggante ñaar fukki degré ak benn jàpp ñaar fukki degré ak ñaar ci Ziguinchor Sédhiou Kolda ci digg réew mi ci Kaffrine waaye nag ci bët gànnaar réew mi diggante Matam jàpp Bakel waaye fi mu nar a gën a kawe tuuti température ci guddi gi diggante Tambacounda la jàpp Kédougou ndax foofu ñu ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak ñeent ak asamaan soo xam ne daañu am ay niir yu fi doxantu mbokk yi suba incha allah buñ ci yegsee température yi dina dalee ñaari fukki degré ak benn mooy température bi nga xam moo nar a gën a néew ci bëccëg bi ñu nar ko amee incha allah ci capitale bi ci Ndakaaru waaye nag bu ñu demee ba ci bët Saalum réew mi température yi foofu mi ngi dalee diggante fanweeri degré ak ñeent jàpp fanweeri degré ak juróom diggante Kaolack Ziguinchor naka noonu Sédhiou ci diggi réew mi diggante Diourbel Kaffrine naka noonu dem ba ca Tambacounda ak Bakel Linguère itam daañu am fanweeri degré ak ñeent jàpp Diourbel fanweeri degré ak juróom fi mu nar a gën a tàng bëccëg bi mbokk yi ci bët Saalum réew mi la diggante Kolda naka noonu dem ba ci Kédougou ndax foofu température dina dalee diggante fanweeri degré ak juróom-benn jàpp fanweeri degré ak juróom-ñaar. ci bët gànnaar réew mi diggante Ndar Géej naka noonu di digg réew mi ci côté soow nag Thiès ak Louga température foofu dina xaw a yemamaay itam ndax de ñaar fukki degré ak juróom-ñeent lañu nar a nemmeeku ci Ndar Géej ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ci Thiès waaye fanweeri degré ak ñaar jàpp fanweeri degré ak ñett diggante Louga naka noonu ñëw ba ci Mbuur mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañu mbégte dégtal leen ko. waaye xibaar yi moom mi ngi wéy di amandi ba tey ci li nga xam moo de suñu ay xarale yees yu leen di ñaan guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf ba suba.